moo tax bi ma accéléré moto bi nar koo romb mu xàcc jaasi ji dóor ma mbas ko ak moto bi fente ko ci laay doog a daanu nag. ndax li ma sama yaay wax nii léegi déggu moon ko sama doom bu góor bi sama yaay moom wax léegi ne bi ma fekkee urgence ma toog ma tëdd dana man tekkee gu ma ñuy def nii sama papa xam nga loolu metti maa ngi koy doog a yëg sama yaay moom wax léegi xam nga loolu tamit billaay naru moo na jooy dama doon duut ma jooy mais loolu moo ma jooy la metti nag. seen chaîne bi di Rewmi Net tey nag dañu daal di déplacé wu ñëw fi nga xamante ni si rek moom mooy quartier Médina Fall seet si fii ki nga xamante ni si moom mooy Ngagne Diagne moom nag yaakaar naa ñu bëri jot nañ koo xam ndax nekkoon itam ci li nga xamante ni si moom mooy làmb ji kon ci doon bëre waaye tamit ñu bëri xam ko rek ci nit nga xamante ni si moom la mel muy lewet waaye tamit nit ki nga xamante ni si amul itam benn problème tey moom luy ñëw seet si fii ndax dafa am li nga xamante ni si dafa jot a am ci diggante bi nit ki altine bi nga xamante ni si moom la ñu weesu moom da doon xëy fële nga xamante ni si fële rek di daane dooleem muy seeraas naka noonee ci ay 4 heures du matin la daal di génnee fii doon utali bërëbu liggéeyu kaayam ci la ko ay samba boy daal di rek dabee daal di dal si kawam naka noonu ñu daal di jël ay jaasi daal di ko dóor ba gaañ ko gaañ yu métti ba sax demoon na urgence waaye tey mën nañu wax alhamdulilah parce que mu ngi nii toog jàkkaarloo ak ñun mu nekk nag li nga xamante ni si dund na ko waaye tamit nekk lu métti lool tey moom la ñu ñëw seet si fii ci Médina Fall fas yéene ama ak moom waxtaan ngir mu ñëw ak moom réellement ci li nga xamante ni si moom moo jot a xaw donc laataa rek may xuus ci waxtaan bi dama koy rek daal di bàyyi mu daal di saafante ak yéen su ko defee ñu mën a ñëw xuus ci li nga xamante ni si moom mooy waxtaan bi Ngagne ñu ngi lay jaajëfal. waaw maa leen delloo ziar di leen nuyu di leen jaajëfal di leen santaat bu baax di leen gërëm bu baax a baax ndax tey li ngeen di def nii am na solo ci réew mi ndax lu mel nii mooy tax nit ñi yëg ñi war a xam-xam ñi war a yëg-yëg ci réew mi ni muy demee nii waaw parce que man fii laa dëkk luyee fi yàgg naa fi loolu nag parce que foo am ñaar fukki at ak nangam yàgg nga fa mais dëkkuma fi dama fee luyee jógee Bawol ñoo liggéey si fii di daan sama doole doon yëngu ci làmb ji ba yàlla dogal yëngootuma ci làmb ji ma dem Seras di fa daan sama doole ba depuis lor boobu ba léegi ma di fa yëngu ba lundi bi passé parce que Seras man damay teel a xëy mu xëy ay 4 heures du matin parce que bi may tëdd maa ngi réglé sama réveil 4 heures du matin laa ko réglé bi mu sonné ma jóg ubbi sama buntu néeg yaa may dégg def li ma war a def lépp génn taal sama moto départ bi ma départ di liggéey dem ba tolloog balaa bi kër Mbaye Diouf buntu semaine fer bi sustu ay agresseur dam ma bi may dam nag man damay daw ba mu yàgg ma sentir benn bruit ci sama ginnaaw sama yaram bi xaw a daw bi ma sentiree bruit bi ma geesu gis benn moto bu topp ci sama ginnaaw di daw lu bari ma geesu seen leen ma ne waaw heure bii nii moto bi topp ma di daw lu bari lii wut si ma ñii de naruñu jàmm waaye nag comme man maa ngi moto xaram ma accéléré sama moto jéem a génn lëndëm gi mën a dem ci leer gi bu fekkee ne maa leen tax a jóg bu ma àggee ci leer gi ba ma dabee naa leen mën a xàmmee léegi may accéléré moto bi noonu gis beneen waaye génne ci jumaaye ibaadu ji nekk foofu ak à gauche mais foofu dafa lëndëm mais ki ma gis muy génn foofu noonu waaxuwut si télé bi xale la quoi du mag ñu sol genre débardeur ak suma juumoon kilool quoi kilool la sol ma daal ne waaw li doy na waar de kii génne ci roxo bi heure bii nii ci ku toll nii ak lëndëm gi nii kii moo lan lay dox fi heure bi xam nga daal di continuer
mais bi ma gisee kooku noonu ci kooku nag laa gën a veillé ci moom laa gën a bàyyi xel léegi sama moo tax sama xel génn ci man ñi ma topp. mën nañu jàpp ni ab bande la bi nga xamante ni si dañoo def séparation. ñi taxaw nii ñi taxaw. voilà ci la sama xel génn nag ci moto bi ma toppoon bi ma accéléré moto bi nag dem bay génn lëndëm gi bay dugg ci leer gi juste jaasi ji daal moo ma xamal ne gaa yi dam nañ man daal dama toogum yàgg rek dégg tëll xamal nga ne daa def noonu sa ndey jaasi ji ak saaga fi ñoo ànd bi ma dóoree jaasi ji man pour man sax direction moto bi moo dam ndax dafa am doole ndeketelu direction bi sama yax bi la ma saaraan jëm côté droite ñoom ñu saaraan jëm côté gauche ndax ni yëgsi ci sama kaw moo am doole léegi bu ma saaraanee mel ni lu wuti ci buntu chemin de fer bi fi garañe bi nekk mais bi ma ñëw bay jub buntu garañe bi fi chemin de fer fi garañe bi nekk trottoir yi foofu ñoom ñoo ma téye parce que daa bari ay trottoir ñoo téye moto bi freiné bi ma fi moto bi freiné ma siggi xool leen ñoom ñu saaraan ma ne naa profité waat parce que booba loxo bi mi ngi lang loxo bi sidit yi dafa dagg yaax bi dagg ba tàqale ko sidditu ndaw yi fii ci suuf ñaari sidditu ndaw yi fii ci suuf ak der bi ñoo téewoon loxo bi collé ci moto bi léegi ma ne naa profité génn lëndëm gi mën a demaat ci leer gi ndax bëgg leen a xàmmee rek bi ma accéléré waatee moto bi ci la ki ma gor wàcce ci moto bi mu toogoon waaxu wut si ma bi waaxoo wut si ma ki ma àndal moom ma nga toog nee à côté benn réaction toog ci moto bi di ko xaar bi mu waaxu wut si ma ak jaasi ji xàccaat jaasi ji ma accéléré moto bi mu dóor ma fente jaasi ji mais bi ma ko fentee moto bi mbas ma nag ci lay doog a daanu nag. alors bu ma la dégloo bu baax dafa mel ni moom benn dóor bu mu la dóor ba gaañ la doyul mais dafa ñëwoon pour jekkali. non dafa ñëwaat parce que boobu daanooguma gor na ma mais daanooguma te pour moom man dinaa ko rëcc damaa bëgg a rëcc moo tax bi ma accéléré moto bi nar koo romb mu xàcc jaasi ji dóor ma mbas ko ak moto bi fente ko ci lay doog a daanu nag mais boobu maa ngi sama métit mais dama doon jéem a raw rek pour bañ ñu ray ma bi ma daanoo ak moto bi ca kaw tali ba laa daanu ji nag bi ma daanoo ci kaw tali bi mu waaxu ñëw ndànk maa ngi koy gis muy ñëw waaxu ndànk jël temps jëm si ci man bi mu ñëwee fekk may jóg moto bi kepp sama tànk bi gisoon nii po bi di ko lakk po bi moo def nii tànk bi di ko lakk quoi mu ñëw xàcc ma fi ma sëgg noonu encore mu xàccaat jaasi ji wàcce loxo bi xam naa moom doon insisté kii naa ko jekkali wala naa ko jël moto bi bàyyi ko ma dem mu xàcc ñaari yoon wàccuwaat loxo bi toog ba mu yàgg mu xool ma yàgg mu ne ma bàyyil moto bi. moom la bàyyil moto bi moom. fekk na balaa boobu def na ay xàcc yoo xamante ni si jotu ko doon. voilà dama bàyyil moto bi xam naa doon xool ba xam ne dinaa bàyyi moto bi wala du ma bàyyi moto bi mu ne ma bàyyil moto bi ma rocc sa fi moto bi ni mu tëdd noonu sama tànk di ma lakk ma direeku puus ci ginnaaw daal di xëcc sama tànk mu génn bi ma xëccee sama tànk mu génn ci la yëkkati moto bi moom ba léegi fayul moto bi loolu lépp fayul. histoire bi di am lépp lu ñuy dal sa kaw moto bi moo ngi tàkk. mi ngi tàkk bi mu sëggee yëkkati moto bi dafa jubbante moto bi rek war moto bi rek accéléré bàyyi ma fa ñi bisiwaat Madina Fall ki mu jóge woon. moom Madina Fall la jóge. waaw donc gis nga ko yow mu jël yoonu Madina Fall bi ñëw fii. yoonu Madina Fall bi maa ngi jàkkaarloog moom mu accéléré jëlaat yoonu Madina Fall ba gisatuma ko ki ko indi woon supporté ko moom daal di continuer dëppul parce que kooku moom xam naa li ma leer te moom daf maa xam parce que dafa xam ne bu dëppee topp waa ji man maa ngi ci leer gi dinaa ko mën a gis moo tax dëppul topp waa ji moom daa continuer jéggi passage buntu dépôt bi continuer moom tamit ñu tas. alors sànq yaa ngi wax ci sa biir wax ni jaasi bi bu muy ñëw dafa ànd ak saaga donc est-ce que njortoo wala amoo xalaat bu ñaaw ni yow ki la def jëf ji ku la xam la wala est-ce que mosoo joto ak kenn itam ba am compte bi nga xamante ni si da nga ko war a rendre tey moo waral li lépp est-ce que amoo xel bu ñaaw ka ni ki def lii ku la xam la ndax dóor bi mi ngi ànd ak jaas ni xamoon naa dinaa la def nii donc kooku lu mu waajal. waaw mën na cee nekk parce que man wax dëgg sàlla jotuma ak kenn dara Madina Fall gi ma dëkk ñëpp gi ma dëkk yàgg naa fi mais kenn mosu fee dégg ngañ xeex na wala ngañ xulóolu wala ngañ werante la su am
te yàgg naa fi bari fekk na ma fi jotewuma kenn dara su ma liggéeyee 3 heures du matin wala 4 heures du matin su ma wàccee 2 heures ci ngoon wala 3 heures ci ngoon sangu naa julli samay waxtu yu julli añ tëdd nelaw su ma nelawee ba 18 heures laa yeewaat parce que damay sonn su ma yeewoo saa fi daal moo may génne ñu toog ci buntu kër bi waxtaan tëdd jot ma duggaat julli gee te fajaree ma xëywaat man daal loolu may sama génn mais à part loolu fa may liggéeyee sama kër du ma dem fenn mais man daal ma jàpp ne xëy na daf ma yàgg a topp ma rëcc ko wala mu yàgg maa topp ma échec parce que man na maa topp ci du ma jot wala mu yàgg ma faa rëbb dajewul man pour man loolu laa jàpp moo tax mu ne ma ñu dóoree jaas yi nag xamoon nga ne dinaa def noonu sa ndey man loolu laa jàpp quoi après bi ma daanoo noonu daal nag ba mu jël moto ba dem falaa tëdd nag sonn fa lool nag sànn fa loxo bi di sañee ba attanatuma loxo bi. mën nañu wax ni jot nga faa perte deret ju bari parce que loxo bu dagg bari deret loxo bu dagg yàq bi dagg ba tàqalikoo si di dagg ba tàqalikoo xam ne ba deret dina bari man deret sañee fa deret ju bari dem naa ba bi may jéem a forcer sama bopp pour jéem a dëppaat ñibbisi parce que mënatuma continuer bi may jéem a forcer sama bopp dem naa ba dama weng benn côté laay doxee mënatumaa siggi mënatumaa dox côté bi loxo bi daggee loxo bi moo diisee côté boobu noonu poids bi wàcc foofu léegi bi may dem nag nii laa doon demee bi ma demee ba xam ne lii mënumaa dem ci laa taxaw nag sama dàll yi ma sol fees na del ak deret tuba yi ma sol fees na deret ba mujj gi carax yi ma sol su may dox sax di forcé dox carax day sumeeku du ma romb ndax tooy ak deret benn oto ñëw romb ma arrêté ko mu bañ benn oto ñëwaat rombaat ma arrêté ko mu bañ. xanaa gisuñu situation bi nga toll wala. non gis nañ ma mais boobu xamuñu nu mu demee parce que boobu dafa guddi leeragul lampe bi nekk foofu noonu fi ma daan rek mooy leer léegi ma taxaw nag daan na fii ni moom yàlla rek moo fi des sonn naa trop boobu sonn naa maa ngi miir mënatuma dem moom léegi benn borom ma seen borom jakarta di ñëw borom jakarta bi di ñëw am na keneen ku dox ak tànkam ñu yëgsi mu yëgsee ne ma yow lu la def nii ma ne ko dañ ma agressé mu ne ma nañu la agressé ma ne ko dem nañu mu ne ma ñoo la def lii ma ne ko waaw noonu ci la borom jakarta bi di yëgsi ma ne borom jakarta bi daal leen na ngay mën a tax mu taxaw ma taxaw ci digg tali bi mu gis ma taxaw ci digg tali bi daal di kar ko mu fereen samay tànk damaa niit rek lumière bi rek gis sama loxo bi rek dar gémmañ gi ne ma yow lu la def lii ma ne ko gars yi de ñoo ma agressé fii mu ne ma ànduñu ma ne ko dem nañ da ngaa yoroon moto ma ne ko waa yoroon naa moto mais yóbbu nañ ko dimbali ma ngir yàlla nga génne ma fii mu ne ma man damaa xaw a yàkkamti daam lu may jële fii ma ne ko dimbali ma ngir yàlla jële ma fii man naa génn fii rek ndax sonn naa mu toog ba mu yàgg mu ne ma yéegal mais nag dama la yóbbu pël su man na faal ba pare nga doog a dem hôpital ma ne ko yow foo ma yóbbu baax na mais man naa génn fii rek ma yéeg mu yóbbu ma pël su man na faal bi ñu départ nag ci laa doog a génne sama téléphone sama poche woo sama xarit boobu ñu naan Saafi ci sama téléphone woo ko na ko dimbali ma ngir yàlla nga ñëw dimbali ma ndax sonn naa soo ñëwal dinaa dee ndax sonn naa gars yi dañ maa gor wàcce nañ sama loxo bi mu ne ma maa ngi ñëw bi ma demee ba police borom jëkkataa bi dugg man ci biir gars yi yeewu tamit mais gars yi bi ñu yeewoo bi ñu gisee loxo bi ñoom tamit dañoo tiit nañ trop ndax loxo bi ni mel ñu ne borom jëkkataa bi kii waroon ko indi fii ndax boobu ñoom police ñoom war ñu woon indi foofu da la waroon def directement hôpital ndax kii sonn na lu lim génn ci deret ji bari na après ñoom ci leen jël benn morceau foofu takkal ma ci kaw noonu ci la Saafi yegsi mi Saafi yegsee ñu ne Saafi jël ko yóbbu ko hôpital foofu nag la perte connaissance complètement Saafi jël ñu jàppoo ma teg ma ci moto Saafi boot ma yóbbu ma hôpital régional urgence bi ma demee ñu dugal ma foofu noonu foofu xaw naa faa jël temps ñu doog maa laal mais wax dëgg yàlla bi bët setee bi médecin yi ñëwee vraiment jàpp nañ ci waaw def nañ leen war lépp bi bët setee bi ñu xoolee loxo bi ñun il faut ñu rajo ko daan na loxo bi faw ñu opéré ko parce que yàq beeg sidit bi daa tàqale ko après ci lañ opéré loxo bi
ñaw xocc si diti tàndal ko boolewaat ko feere yax bi ba bara toog koo tëj ñaw ko tabax ko nii quoi pour mu taxaw fixé ko waaw sama gars yi nag ci lañ ma fekke foofu ñoom Matar Gueye ñoom Cheikh Niang ñoom Safi sama gars yi Seras yi surtout man ak Seras. mën naa ne bu mbir yu amee ñoom buñ ko yëgee taxaw bu ñu war a taxaw def nañ ko Seras biñ ko yëgee automatiquement danoo ñëw Seras bu Thiès biñ ko yëgee automatiquement danoo ñëw vraiment taxaw liñ taxaw war a taxawee lépp def li ñu war a def lépp waa Seras maa ngi di sant di leen gërëm sant ci njëgërëm li nag ma bu ma tuddee seen directeur ba rek tudd naa ñëpp ma koy jaar ci seen directeur Faye ak Ndaw wàcc ci salle bi su ma tuddee Birahim rek tudd naa ñëpp Birahim chef de salle ak Bamba Sarr waaw père Ibou Dakar Bala Diop Bassi su ma tuddee ñooñu rek ak mbëggee tudd naa ñëpp di gërëm waa Seras gépp vraiment jàpp nañ ci su ma génnee ci biti waa di ko commencé ci Dame Seck Ibrahima Sarr ñoom Mamor Pape Ilimane waaw ñoom Taba waaw ñoom ñëpp ku lim daal da ngay juum vie mu laay ñoom ñëpp jàpp nañ Seras daal taxaw nañ ci li ñu war a taxaw dëgg sax maa ngi sant. ngañ bëggoon naa aussi xam yow ban genre mbëtt nga yoroon ba tax gars yi intéressé wu carrément ci yow. Jakarta laa yoroon Jakarta laa yoroon moto Jakarta laa yoroon moom laa yoroon quoi. Jakarta bi des pour la wala. waaw bu bees la màggetul moom ndax vraiment bu Jakarta foo ko taxawal laaj 250 wala 300 man di nga ko mën a jaay màggetul moom wax dëgg si yàlla ndax yàggut ak man waaw. léegi ñoom ci loxo kese lañ la gaañ wala amul feneen fi nga xamante ni si jot nañ dafa dóor gi. loxo rek lañ ma gaañ waaw ci loxo rek lañ ma gaañ metti naa nag trop ndax tamit borom kër jóge dëkk ak dëkk ñëw jub dëkk di daan dooleem luyee nekk fa ak sa njaboot sa jabar say doom di fay location di joxe dépasse di fay courant di fay ndox di xëy di daani sa doole ay agresseur koñ la def la nii yàq la sa àdduna yàq sa loxo metti na yéeme na trop metti na trop nag metti na wax dëgg sàlla te wax dëgg sàlla liggéey rek laa xam daan sama doole dimbali sama njaboot xamewuñu ma leneen. effectivement loolu la ñëpp seedeel liggéey daan doole dimbali sa njaboot alors ñoom bu ñu liggéey mbir mi ak actuellement ñoom nan la ñuy dundee mbir mi ñoom sa njaboot parce que yow yaa daan xëy dem uti ñëw jox leen bokk ak ñoom tey ñu gis la tey nga jël sa loxo bi takk ko tey toog di leen xool tey ban ressenti ban sentiment la ñuy am vis-à-vis de toi. non boo duggee foofu sax man bëgguma jooy mais am na foo xam bu fa duggee rek sama xol tooy ndax ñi toog ñi ñëpp samay waajur la depuis ban yëgee affaire ba léegi danoo jóge dëkk ba ñoom ñëpp ñëw fi toog fi nekk ak man bokk ak man métit bi mais li ma sama yaay wax sànq moo ma jooy la war nii ndax li ma sama yaay wax nii léegi déggu moon ko sama doom bu góor bi sama yaay moom wax léegi ne bi ma fekkee urgence ma toog ma tëdd dana man tekkee gu ma ñuy def nii sama papa xam nga loolu metti maa ngi koy doog a yëg sama yaay moom wax léegi xam nga loolu tamit billaay naru moo na jooy dama doon duut ma jooy mais loolu moo ma jooy la metti nag mais nag yéenam ci man yal na ko yàlla mottali sama doom ji jigéen yi nii toog sonn ci bay bëgg a dee booba léegi lekkunu naanuñu ñoom dañoo dem ba mujj feebar sax ndax bàggante hôpital bi nelawuñu lekkuñu naanuñu ndax xam nañ ne amuñu kenn ku dul man yaakaaruñu kenn ku dul man waaw loolu daal moo ma ci metti na nag mais nag sant yàlla rek waaw sant yàlla rek te incha allah yàlla suñu borom dina la taxaw lu dul yàlla neen la te boo yéenee doomu aadama safaan soo moytuwulee ci sa kaw lay këpp léegi nag incha allah ñun moom nañ lay ñaanal rek incha allah rabi yal na la suñu borom saafara waaye tamit dama lay laaj rek benn kàddu mooy ban lii di nga si jëlee li nga xamante ni si moom mooy leçon waaye ñi nga xamante ni si dañuy faral di teel xëy ban message nga leen di lancer parce que 4 heures du matin itam ku si jug tamit heure boobu noonu heure la boo xamante ni si defkatu yu bon yi ci mbedd mi dañuy nekk ban message du moins moom ngay lancer à ce que nit ñi ñu vigilant parce que jamono ji moom moo ko. waaw xanaa ñu jël say matuwaay rek
ndax li tey nii sécurité bi am nañ ci wàll kilifa yi itam ci dëkk bi am nañ ci wàll ndax vraiment li metti na ëpp na te yàgg na fi metti na ëpp na ci yàgg na fi li yàgg na fi dafay yàgg te gisuñu kenn ku nu ko fajal gisuñu kenn koo xamante ni taxaw na wax ci ñu nekk ci dëkk bi bëccëg sax dañ koy agressé fii te teguñu ko fenn te loolu damaa defe ne tey xanaa bu sécurité bi defal li ñu waroon a def wala ñu jël seeni matuwaay wala ñu taxawee ni ñu war a taxawee wala kilifa yi nga xamante ni ñu ngi ci dëkk bi taxawee ni ñu war a taxawee loolu dina fi jógee wala mu wàññi ko fi waaw man daal loolu lay ñaan di ko ñaan kilifa yi ci dëkk bi di ko ñaan sécurité bi waaw di ñaan ñi nga xamante ni tamit ñooy xëy di liggéey ñu jël seeni matuwaay waaw fagaru pare sa bopp. alors ci côté enquête bi je pense que ne actuellement police moo ngi ci def liggéeyam ci lu ñeel sa situation. waaw parce que ñu ngi ciy def seen liggéey bu baax a baax ñu ngi ciy def seen liggéey vraiment ñoom sonn nañ ci trop ñu ngi def seen liggéey bu baax a baax wax dëgg yàlla waaw ñu toog leen déglu rek ñu def seen liggéey waaw. muy noonu mbokk yi comme ni ngeen ko gisee rek muy Mbaye Diagne ngeen xam ko bu nekk ci situation yi nga xamante ni si yaakaar naa ni ku ko gis rek sa yaram dina daw donc soxna la li nga xamante ni si moom mooy ndimbal. donc Mbaye dama lay bàyyi rek sa kàddu mujj ngañ dama lay bàyyi rek sa kàddu bu mujj comme ça nga joxe numéro wala ki nga xamante ni si bëgg na la dimbaleeg yu mel noonu naka lay def rek ba ak ci yow. waaw santal yàlla rek delluwaat lépp ci loxo yàlla waaw santal yàlla rek di delluwaat lépp ci loxo yàlla sama numéro 78 la 175 62 25. 78. mu ngi noonu 78 162 75 25. 78 175 62 25 waaw. waaw di sant ñëpp rek di gërëm ñëpp di ñaan yàlla rek yàlla teel a wéral sama loxo bi ma delluwaat ci sama liggéey loolu rek laay ñaan yàlla waaw. moo ngi noonu comme ni ngeen ko gisee tey nag ñu ñëwoon fii nga xamante ni si moom mooy Médina Fall seet si woon ki nga xamante ni si moom mooy Ngagne Diagne comme ni ma ko waxee ba may door nekkoon ci làmb ji nekk nit boo xamante ni si nag ñu bëree naw nañ ko teg ko fi nga xamante ni si fu kawe lool ndax lewet wala melokaan bi nga xamante ni si rek noonu la mel. donc comme ni ngeen ko gisee gis ngeen loxo bi nu mu mel waaye tamit gis ngeen tànk bi itam donc mu nekk situation bi nga xamante ni si jot na koo dund ci altine bi nii ñu weesu ay defkatu ñaawteef maanaam ay agresseur ñoom ñoo ko daal di dabantal ci yoonu balaabe bi comme ni ma ko waxee bu muy xëy di daani dooleem comme ni mu koy defee rek saa su ne fële nga xamante ni si moom mooy seeraas ba yóbbeek situation bi nga xamante ni si rek ci la nekk donc yéen ñi nga xamante ni si rek bëgg ngeen ko dimbali joxe na numéro bi bu ngeen ko xoolee di ngeen ko gis donc bu ngeen ko woowee rek automatiquement di ngeen ko jot mu ngi noonu yéen ñi nga xamante ne si yéen yi faral rek di ñu topp saa su ne nee naa leen Rewmi Net fu ne rek lay daal di dugg ak yéen lépp luy xibaar mu andi ko bokk ko ak yéen waaye tamit rawatina jafe-jafe askan wi donc di leen wax ngeen abonné partagé like ndax loolu rek ngeen nu mënal waaye tamit di leen jox dig daje rek ba beneen yoon incha allah.